ma jóg taxaw dem ngir way tey ci baxaru basiit sa soppe sa xarit sëñ Xaadim borom Ndaam sëriñ Xaadim loo borom Baxdaad 18 juin laa demoon Baxdaad ci takkusaanul Mamour ma sant loo tey ndongo borom Ndaam takkusaan gatas may waaj bëgg ñibbi Njaasaan ndigal la ñëw te moo di fanaan ak borom Ndaam bay Mustafa Lo ma ñëw ca guddi ga gis mbooloo ma xaw ma lu xew ci nekki taalibe piir te gëm borom Ndaam sëriñ si ak nitu nguur gi bépp bu gan bu fa teew kenn jàmbatul xiif danga mën gan borom Ndaam sëriñu murit sëriñu Siidi Saaxo sëriñ si ak niti nguur gi bépp bu gan bu fa teew kenn jàmbatul xiif danga mën gan borom Ndaam soxna Rama Fay Gaydel yaa fi te Ndakaaro ñu dem ca tant ba mbooloo ma bu génn di xaar ki tax ñu teew te mooy sëñ Xaadim borom Ndaam soxna Bilo lay yaa sopp borom Ndaam sikar sa jolli ñu way jës boog mawaayibu ak muhaddimaat ba way say way yow borom Ndaam guddi ga xaaj ma déggi yuuxu te xaw ma lu xew ma siggi yam ci yow naakee mooy borom Ndaam sa dox diree ba sargal mbooloo mi toog siggi xool ku dul sëriñ mënu ko yow yaay borom Ndaam sëñ Xaadim sa teey sa yaatu sa dal sa ràññe ak sa waxin cheikhul murabbe ko mën yow yaay borom Ndaam nga jóg taxaw ñëpp yuuxooti ma ñëw ci sa wet keroog ba ngay laata wax maa way borom Ndaam